tey bu ma yoroon sama xaalis di teg si Tapha Tine Franc barke yàlla si Franc laay teg. laa dof yow Franc nekk si yoon jël leen ko. dégg ngaa gis am di yow. moo am ni fu mu dóor mu buntu feeñ. Tapha xoolal nga la daan dóor Franc ak Tapha du benn de jox naa la favori mais bis boo yéexalee bëri bi ba mu kora. parce que gépp bàyyi la yow. mais Franc est-ce que di nga am encore di dóor. yow Franc bu tàggee wàcc si Tapha Tine balaa Tapha Tine di jargalu ba koy jàppe mu antal si bëri. waaw yéen xam ngeen bëri nag mu daan tay laaj ko bërikat yi li si Tapha intérêt yi si Franc am si bëri bi Tapha Tine amu ci loolu. kon intérêt bi si Tapha Tine am mooy mun a ko ciix. te ni boo benn sëlañ ba mu ne nemm. Tapha Tine ko barki yàlla. mais loolu laa gën bu ñu jàppee wala kii jàpp ba mu ne nemm. waaw kay mu ne tagaj Tapha Tine rëg Tapha Tine ba mu ne nemm. nga gis bu wàccee benn geen bi balaa dóor mu tëdd wala mu def ko comme Jos bi muy bëree Jos. woo ko bëri Jos mi bëri la. di teel rek bi mu ko taajee ko sax dañ ko faa pointé wiiri ndànk la def jàpp ko tëdd. am na mënul du daan Franc.